sigil. Happy birthday, Mama yo. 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 Happy birthday, Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Samaya yo. Happy birthday, Tuti. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Samaya yo. Happy birthday, Tuti. Dundal, Mama yo. Dundal, Mama yo. Dundal, Mama yo. Dundal, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Sigil. Happy birthday, Mama yo. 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 Happy birthday, Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Samaya yo. Happy birthday, Tuti. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Samaya yo. Happy birthday, Tuti. Dundal, Mama yo. Dundal, Mama yo. Dundal, Mama yo. Dundal, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Samaya yo. Happy birthday, Tuti. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Mama yo. Happy birthday, Samaya yo. Happy birthday, Tuti. Dundal sunu baajen. Dundal.
taal lampe téléphone nii doon. mu gën a leer. Papa ngay seexal bi kan nga koy jox aw ak kan affaire bi daan naa si lu enregistré bañ dafa fees dama dugg ci biir kii bi si kii bi ndaw na daa bañ day xëy. lamb boobu bu mu fayaat de boobu noonu. waaw moom la lampe da nga koy taalal lampe. yaa tax ma rusi sama diw sama problème bi te dama leen a moom de kenn du ko dama leen a gis mooy xew mi neex na di bay bay koy saxal la kii de loolu jeexal nga ko yow. koy saxal saxal sëñ Fall sëñ Fall am yow la sax taalal lamb boobu awa. taalal lamb boobu. affaire bi bañ a bokk maa ngi lay dañoo forox ci wàññi bi sama diwlin de la ci boo de. dama rusi problème bi te diwlin de sama fi te yàqal yow li nga def ni téye mu ngi ok da nga taal da nga taal maa dafa jël sax ma yàqal bi ba dama yàq sama waaw man moom saxal man sa doom lay dañu ko cadeau tey doo saxa jeex ak Ndoye yéen ñaar xamal yéen man sama maa la yor mama yow. man waaye maa la jox cadeau yéen ñaar xamal yéen du leen sama ko nekk jox cadeau tey de saxala Penda Jaay waaye léegi génne rafet na. Penda am pousse leen xëy na saxal Penda dégagez s'il vous plaît je dois recevoir ma part pousse leen maa joxal. bismillah ba ci affaire ba rek lu ko jëlal loxo bi sa loxo. maman dama saxal